فاز الذين حافظوا على سيان شر به أغلق باب للإيان فاز الذين حافظوا على سيان شر به أغلق باب للإيان am ci yaram bi oxygène bi nga xamante ni dafa doy parce que yaram bi des fois comme ni muy nooyee ci ngelaw dafay def lu ñuy wax tanafus la hawee maanaam nooyi boo xam ne du soxla ngelaw des fois nit ki suy def benn activité bu am doole yaram bi ngelaw bi mu nooyi du ko doyee te day def beneen nooyi boo xamante ni ci cellule bi la ko jaaree te loolu mu ngi ko mën a amee ci oxygène bi mooy waral des fois nit ki su defee benn activité nga gis muscle bi taxaw wala mu crampe parce que moment boobu noonu nooyi bi nga xamante ni yaram bi da koy def sans oxygène dafay jur benn acide lactique boo xamante ni dafay nekk ci yaram bi moment boobu noonu mooy tax tànk bi dafay taxaw wala loxo bi taxaw ba acide boobu see bu mën a continuer waat activité am donc kon beneen solo bi nga xamante ni ndox mi am na ko mooy dafa am yeneen ferñeent yoo xamante ni maa ngi ko limaale woon ci ferñeent yu ndaw yi maanaam ferñeent yi nga xamante ni yaram bi du ko soxla ci quantité comme ni muy soxlaa protéine ak glucide ak ndox mais mënu koo ñàkk aussi ndox mi da koy seeyalaale di ko yóbbaale ci biir mu nekk lu ñuy wax les sels minéraux yi nga xamante ni ndox mi da koy soxla ci biir lu mel ni ay calcium potassium magnesium sodium yooyu yëpp yaram bi da koy soxla ci biir ndox mi moo ko koy jox kon donc liggéey bu am solo boobu la ndox di def ci yaramu doomu aadama donc suñu jógee ci ndox moo nekkoon ki nga xamante ni moom moo cadré ferñeent yu mag a mag yi nga xamante ni yaram bi da koy soxla ci quantité bu mag a mag moom lañ tuddee macronutriments yi nga xamante ni yaram bi da ciy basé wu lu bëree bëri dañu dugg ci beneen pàcc bi mooy yi nga xamante ni yaram bi soxla na ko waaye soxlawu ci lu bëri li mu ci soxla tuuti la waaye it su ko amulee dina am jafe-jafe pour moo tale liggéeyam moom lañ tuddee vitaminate moom lañ tuddee les vitamines aussi moom lañ tuddee les minéraux yaram bi soxlawu ci lu bëri tuuti la ci soxla waaye su ko amulee dina jur ay jafe-jafe ci liggéeyam parce que vitamine mu xasiyaat suxra yooyu noonu éléments yu noonu lu ñuy liggéey mooy dañuy jàppale yaram bi pour mu mën a résister feebar yi nga xamante ni du wàlle maanaam alimentation générale dafay jàppale yaram bi ci feebar yi nga xamante ni du wàlle parce que dafa am ñaari feebar buy wàlle parce que feebar buy wàlle moom ci biti la jugee beneen virus moo dugg ci yaram bi def ko fa wala bactérie dugg ci yaram bi def ko fa loolu mooy tuddee al amrad al mordiya mais nag alimentation dafay dimbale yaram bi ci feebar bu du wàlle feebar bi nga xamante ni li koy jur mooy benn tege-témbe boo xamante ni am na ci liggéeyam ci biir ni ñu war a jokkalantee liggéey bi ni ñu war a harmoniser ak taxawaay bi ñu war a am pour mën a nekk yaram bu normal di liggéey normal di xalaat normal di màgg normal di defar lu yàqu ci biir normal di attaquer di ànd di xeexandoo lépp loo xamante ni ñëw na pour lor yaram bi normal donc ñoom tamit lu am solo lañuy jouer foofu noonu waaye nag li ci am solo mooy ñoom dañu am spécialiste maanaam kenn ku ne li ngay liggéey loolu rek ngay liggéey parce que bu ñëwee ba ci vitamines yi li tax ñu insister pour di ko wutale mooy vitamine B li muy def vitamine A du ko def mooy famille bêta carotène ñoom ñëpp duñ ko def dañu seen liggéey dafa spécialisé ku nekk ak li nga xamante ni loo ngay taxawee ci yaram bi mais bu ñu ñëwee ñu njëkkee ci ñoom mu am ñaari pàcc bu ñuy wax vitamine ak pàcc bu ñuy wax sels minéraux yi suñu ñëwee ci sels minéraux yi moom moo mujj dañu njëkkee ci li nga xamante ni mooy vitamines yi am nañ fa ñaari pàcc aussi am nañ vitamines yoo xamante ni dafay lëkkaloo ak graisse am yoo xam ne dafay lëkkaloo ak ndox am na vitamines yoo xam ne du seey ci ndox mukk am yoo xam ne dafay seey ci biir ndox suñu xoolee yi nga xamante ni dafay lëkkaloo ak diw wala graisse mooy vitamine A ak D ak E ak K ñu tënk ko ci ADEC mooy ñeenti vitamines yoo xamante ni dina jafe loolu nga fekk ko ci légume wala ci fruit boo xamante ni amul dara benn quantité bu daw ci diw wala ci graisse yooyu nag ñu ngi koy fekk lu bari ci reesu jën res yi nga xamante ni dafa nekk ci jën aussi dañ koy fekk ci meew dañ koy fekk aussi ci nen wala pëdd nen bi nga xam ne dafa jaune partie bu jaune bi ci nen bi dañ ko fay fekk aussi am na ci persil lu riche la ci persil aussi tamit dinañ ko fekk ci li nga xamante ni moom lañu tuddee supame ci suñu légumes yi mu nekk vitamine yoo xamante ni li ci ëpp graisse yi lay lënkaloo
vitamines yi yooyu noonu li gën a am solo si li muy liggéey mooy dafay dimbale yaram bi si moment bi nga xamante ni si lay xeexee attaques yi parce que day renforcer lu ñuy wax al jihaz ad difaa mooy jihaz bi nga xamante ne wala mas'ul an difaa an al jismi min al amrad mooy jihaz bi nga xamante ne liggéeyam du dara si yaram bi lu dul xeex lépp loo xamante ni attaque la bu ñëw contre yaram bi te ñu gën koo tënkee mu gën a fes si kurayaatil dammil bayda mooy doñ yu deret yu weex yi nga xamante ni si moom lay nekk mu nekk jihaz boo xamante ni loolu rek mooy liggéeyam ba pare yàlla def si lu yéeme te doy waar mooy dafa am mémoire bu mag a mag boo xam ne du fees parce que chaque jour dafay fàttaliku moom noonam bi lan la ko gañee woon bu xeexee ak feebar ba gañe ko dafay denc si biir saafara si nga xamante ni moom la jëfandikoo woon wala méthode de défense bi nga xam ne moom la jëfandikoo woon ba mën a génn si moom du ko fàtte da koy denc moo tax lu jafe la virus dal la di la dalaat loolu lu jafe lay doon am na feebar yu bëri yoo xamante ni boo si génnee du la mën a dalaat parce que déjà yaram bi da koy am denc ko si biir moom lañ tuddee vaccin moom lañ développé ba mu nekk vaccin nga xam ne nit ki mën na ko utiliser avant feebar bi di ko dal su ñëwee mu mën ko aar donc ñoom nag ADEC boobu dañuy renforcer loolu di ko jàppale si liggéey boobu. beneen bi mooy aussi vitamine bi nga xam ne dafay seey ci ndox moom du lëkkaloo duñ ko fekk ci diw wala graisse wala lépp lu niin mais ci lu niinul lañ koy fekk lu gën a bëri si légumes yi wala si fruits yi fa lañ koy fekk buñ ci génnee yenn fruits yi nga xamante ni peut-être am na dara si graisse lu mel ni avocat comme ni ma ko waxee woon sànq wala am na dara si diw yu mel ni doom yi au lieu que mu nekk fruit bi mais doom bi nga xamante ni fruit bi da koy am par exemple tàndarma lekk bi moom mooy yaram bi mais xoox bi am na diw am na lu ñuy wax diw mën nañ ko génne si biir donc vitamine yooyu di nekk benn chaîne bu gudd bi ci gën a am solo si yaram bi te yaram bi di ko soxla lool mu nekk vitamine B ak famem am na vitamine B1 am na 2 am na 4 am na 6 am na 7 am na 9 am na ba 12 yooyu yëpp ay vitamine D la am vitamine C yi nga xam ne ñu ngi koy fekk si xemdiyaat maanaam ñu ngi koy fekk si fruits yi nga xam ne dañu am benn genre acidité lu mel ni genre ay orange mandarine limon bisaab daxaar yooyu yëpp dañ koy fekk si ñoom en général bépp fruit boo xam ne am na benn genre foroxaay acidité boo xam ne dañ koy fekk si biir beneen bi aussi mooy dañ koy fekk si épices yi nga xam ne dañ koy utiliser suñu togg lu mel ni ay kaani des fois dañ ko ci fekk wala ñu fekk aussi si poobar yi nga xamante ni soxna yi dañ koy far di utiliser su nga xamante ni dañuy togg donc bu ñu xoolee ñaari parties yooyu noonu dinañ gis vitamine boo xam ne dafay lëkkaloo graisse ak diw yi ak boo xam ne dafay lëkkaloo glucide bi la ñuy delluwaat si yi nga xamante ni moom mooy ay légumes la ñuy doon ak ay fruits wala ay céréales foofu lay gën a nekk mais ñoom ñaar ñëpp yaram bi da leen soxla si ñaar si défense bi comme ni ma ko waxee sànq aussi da leen soxla ci màgg parce que développement yaram ak màgg vitamine da ciy ànd dañu ak lu ñuy wax enzyme ak hormone ñoom ñoo ci harmoniser di ci liggéey bu am solo moo tax yenn xeetu feebar yi wala yenn xeetu jagadi yu bëree bëri dafay dellu si manque vitamine des fois sax dama ko tooñee suñu waa kër yi des fois bu ñu indee ordonnance wala ñu dem hôpital boo ñëwee di xool rarement nga ci gis garab ay vitamine nga ci gis doo ci gis sax garab boo xam ne day faj dara soit li ci ëpp ay vitamine lay doon te loolu su fekkee ne am na lu muy tegtale dafay tegtale ne war nañu saytuwaat xool alimentation parce que alimentation bu normal dina la épargner yenn effort yu bëri yoo xam ne da nga koy def pour faju wala pour jël ay garab donc bu ñu jëlee ci vitamines yi ak seen solo ak seen source ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy dañu tuddee les sels minéraux maanaam yenn ferñeent yoo xamante ni tamit yu am solo lañ ci yaram bi comme ñoom donte ne comme ni ñu ko junjee woon dañ ko boole ci partie bi néew doole yi parce que yaram bi soxla aussi lu bëri waaye lim ci soxla lu tuuti yëpp mais bu ko amul tamit dina am jafe-jafe pour def liggéeyam lu mel ni calcium chlorure magnésium potassium yëpp ñu ngi ko doon wax sànq soo demaa ci biir tamit dafa amaan ñoom seen biir ñaari pàcc su nekkee calcium chlorure magnésium potassium aussi yaram bi da koy soxla lu bëree bëri ak sodium bi nga xamante ni moom mu nekk xorom bi ñuy utiliser ci togg yi wala xeet la ci xorom yi nga xamante ni moom la utiliser ci togg yi yooyu yaram bi moom lay gën a soxlawaat ci yeneen yi nga xamante ni ay xeetu ferñeent lañ mais dañu xaw a diis lu mel lu ñu tuddee nixaas fer wala lu ñu tuddee iode wala zinc yooyu yëpp day nekk yoo xamante ni yaram bi da koy soxla mais tamit ci quantité bu gën a ndaw mais ñoom ñëpp dañuy ànd ci liggéey bi nga xamante ni wax nañ ko mooy défense mooy màgg mooy dimbale yaram bi mu def say activité ay physiologie beneen bi suñ ci duggaatee moom lañu fi ñu ko mën a jëlee lu ñuy wax Sénégal yàlla mën nañu ci benn source bu am solo te yéwén te yomb mooy bisaab bi nga xamante ni bisaab bu verte bi xob bi dafa riche trop ci sels minéraux dañ ciy fekk quantité bu bëree bëri
aussi tamit si xeetu ñebe yi moo xam ñebe bi local bi la wala ñebe haricot la wala petit pois la yooyu xeet yooyu ñu tuddee bu xuliyaat mooy ñebe yëpp dañu riche aussi ci almaadin aussi am na si dawaa ji ni maanaam ñanaaw yi nga xam ne dañuy faral di naaw lu mel ni ay pitax ay ginaar yëpp nga xam ne dañu am dunq rek seen dawal aussi dafa riche ci loolu aussi ak bépp légume boo xamante ni légume de feuille la maanaam légume boo xamante ni feuille bi lañuy utiliser parce que aussi gàncax yi soo xoolee am na si yoo xamante ni ren bi ngay soxla pour utiliser ko lu mel ni carotte wala lu mel ni pomme de terre wala lu mel ni pataas am na si yoo xamante ni tamit tontóor bi ngay jël pour utiliser ko am na si loo xamante ni jëmmi xob bi si boobu moom nga soxla lu mel ni genre salade lu mel ni aussi nutrati bi bëri xob yi rek supame mooy légumes yi nga xamante ni xob bi moom la ñuy cibler pour mën ko jël di ko def comme alimentation yooyu yëpp am na ci aussi tamit dinañ ko fekk ci céréales yëpp ci pepp yi xeetu pepp yëpp dugub mboq basi xeetu bopp yëpp mën nañ ko fekk ci biir en même temps aussi dinañ ko fekk ci fruits yi donc kon boobu mooy pàcc bi nga xamante ni mooy yeggali pàcc bu njëkk bi mooy ci ferñeent yi nga xamante ni yaram bi da koy soxla mais ci quantité bu ndaw ñi nga xamante ni ñoo ko ëmboon mooy vitamines yi ak les sels minéraux ñoom ñëpp boo leen boolee ñuy def liggéey bu am solo ci yaram bi ci wàllu défense ci wàllu développement ci wàllu defaraat tabaxaat ci wàllu aussi dimbale yaram bi mu mën a am harmoniser bi mu soxla ci activité physiologique mu des loo xamante ni tardivement lañ ko boole ci alimentation yi loo xamante ni boole wuñ ko ci woon comme les produits alimentaires mais tardivement dem nañ ba science mujj na xam njëriñ bu am solo boo xamante ni am na ko ci yaramu doomu aadama ñu mujj ko boole ci ñoom moom la ñu tuddee mudadatul aksada wala ñu koy waxee antioxydant mooy màdd yi nga xamante ni ñoom ñooy tax ba vitamines yi nga jot a gagné mu bañ a def lu ñuy wax benn réaction chimique bu ñu tuddee al aksada maanaam am relation ak beneen matière ba mu soppeeku aksada suñ ko mënee expliquer mu gën a simple soo jëlee par exemple lu mel ni pomme wala lu mel ni pomme de terre wala lu mel ni pataas soo ko daggee te isolé woo ko ak jant ak ngelaw li maanaam su fekkee ne mu ngi am accès ak oxygène day am benn réaction boo xam ne day am da ngay seetlu dafay ñuul xam naa loolu suñu mbokku jigéen dinañ ci bàyyi xel soo ko tegee isolé woo ko ak oxygène tëjoo ko wala dafa ko ci biir ndox da ngay gis ne dafay commencé di ñuul di la jural beneen matière boo xamante ni mu ngi juddoo ci jëflante bu muy jëflante ak oxygène bi nga xamante ni moo nekk ci ngelaw li donc suñu xoolee yooyu tamit day nekk ay ferñeent yu am solo yoo xamante ni dafay jàppale nit ki di ko aar ci feebar bu doy waar bu ñuy wax cancer parce que cancer en général mu ngi juddoo ci matière yu étranger yi nga xamante ni day dugg ci yaram bi te bokku ci dafay ànd ak lekk bi te bokku ci mu nekk matière yu am solo yoo xamante ni nit ki su fekkee ne mu ngi koy utiliser mën na ko aar lu bëree bëri su ñu tuddee xalaaya sarataaniya mooy ay cellules yoo xamante ni dañu am lu ñuy wax cancer ci lañ génnee vitamine C ber ko ak vitamine D génne leen ber leen ko boolewaat leen ci ñoom parce que ñoo tamit gis nañ ne liggéey bu am solo bu ñuy def ci côté boobu rawatina vitamine D donte ne vitamine D nekkul vitamine boo xamante ni siiw na lool ci lekk yi wala siiw na lool ci fruits yi wala ci légumes yi mais aussi ñu ngi ko gën a mën a amee ci jant bi te des fois ngay dox jant bi di la dal sa yaram bi day tax nga mën a am vitamine D sa yaram bi da ciy mën a jot facilement aussi dinañ ko mën a am ci café dinañ ci mën a am antioxydant dinañ ko ci mën a am aussi dinañ ko mën a am ci ataaya moo xam ataaya bu verte bi comme bu ñu xam wala ataaya bu ñuul bi comme Lipton bi dañ ko mën a am ci biir aussi dinañ ko mën a am simil ci cacao mooy cacao bi nga xamante ni bokk na ci meññeef yi nga xamante ni yàlla séddee na ko Afrique moom nekk na lu am solo ci matière yi nga xamante ni yaram bi da koy soxla te dina ko aar ci genre feebar yooyu donte ne am na nag ci yenn fruits ak yenn légumes yi nga xamante ni yu fraîche la rawatina légumes yi nga xamante ni duñ ko togg maanaam légumes yi nga xamante ni noonu lañ koy consommer lu mel ni ay concombre wala kaani yi nga xamante ni mooy beneen kaani poivron bi wala li nga xamante ni moom mooy salade moom maanaam bépp légume boo xamante ni duñ ko togg noonu lañ koy jëfandikoo mu am tamit ci li nga xamante ni lenn la ci yenn fawaakih maanaam yenn fruits yi mais tasaaroowul lool bariwul lool parce que dafa nekk loo xamante ni dafa am beneen liggéey bu am solo boo xam ne da koy def ci yaramu doomu aadama du ko aar ci wàll cancer mais nag ñu bàyyi ci xel yooyu dañuy moytu di ko jëfandikoo suñu lekkee ba pare dañu moytu di lekk ba pare rek automatiquement nga naan café
wala lekk ba pare naan ataaye parce que soo leen naanee ñoom dañu am benn rapport bu ñu am ak lekk bi nga mujjee lekk créer ay matières yoo xamante ni dafay compliquer yaram bi du ko mën a reesal da koy mujj génnewaat maanaam li nga moo tax dañu moytu nga lekk ba pare di consommer loo xam ne dafa riche trop ci fer parce que ñoom ñaar bu ñu ñëwee dañuy lëkkaloo jur benn matière boo xamante ni dafay compliquer lu ñu tuddee al murakkabat as-sabuniyya yaram bi dafay mujj génnewaat su ko defee nit ki li mu lekk lépp du si mën a jëriñu parce que yaram bi li nga xamante ni soxla na ko la mën a jël li mën a jël après da koy mujj génnewaat donc loolu moo nekkoon partie bu mujj bi nga xamante ni amoon nañ ko ci ferñeent yi nga xamante ni am na su ko defee ñu toxu rek dem ci suñu dernière partie mooy régime alimentaire équilibre parce que régime alimentaire dafa yaatu bëri na ay façon dañ si jukki woon lii rek waaye ku nekk ak régime alimentaire am xale am na régime alimentaire mag am na ko jigéen am na ko kuy nàmpal am na ko ku nekk jigéen jur am na ko ku feebar wala ku def opération ku ne am nga sa régime boo xamante ni moom la ànd ak mais dañ si jukki standard bi nga xamante ni xëy na moom moo ñu gën a touché suñu xoolee ci al ghiza al mutawazin pour ñu mën ko am li ñuy njëkk a def mooy ñu moytu di jëfandikoo yenn sucre yu bari yi maanaam sucre nañu moytu di ko jëfandikoo parce que comme li ma la wax yaram bi xëy na avant muy dugg ci biir mën na tudd fruit mën na tudd légume mais su duggee ci biir yaram bi beneen tur lay am ci beneen forme lay nekkee parce que dafa am lu yàlla def ci restu doomu aadama moom la ñu tuddee insuline ci restu doomu aadama lay nekk insuline boobu noonu moom dafay wër ci yaram bi saa yu lekkee suukar mu ñëw indi forme glucose da koy mujj changer def ko lu ñuy wax glycogène boobu noonu moom lay denc maanaam moom lay denc ci res bi def ko énergie mu nekk benn monnaie boo xam ne da koy yor moom lay genre monnaie wala xaalis boo xamante ni moom la yaram bi di passer pour mën a jëflante seen biir glycogène boobu noonu su nit ki di def activité da ko koy joxaat da koy indiwaat defaat ko léegi suukar mu jox ko énergie bi maanaam moom da koy transformer di jëm nii di jëmaat na le day jël suukar bi def ko glycogène jëlaat ko defaat ko sucre moment bi nga xam ne yaram bi dafa reposer deful dara moom da koy def glycogène denc ko su moment bi def activité mu delloo ko suy daw wala muy xalaat wala muy jàng wala muy liggéey wala muy def dara da ko koy joxaat mais nag insuline boobu noonu su fekkee ne chaque jour mu ngi defar di denc nga koy dugalaatal day dem ba quantité bi nga koy jox du ko attan du ko mën a transformer su boobaa ci la feebaru suukar di juddoo moom la ñuy wax diabète du dara lu hormone bi nga xamante ni moo tudd insuline nekk ci yaram bi war a organiser sucre yi si ni ñu koy jëlee ak ni ñu koy dencee ak ni ñu koy utiliser waat moom mooy dem ba li nga koy dugalal attanu ko mënatu ko comprendre su ko defee da ngay obligé di jël insuline nga mujj jël mu nekk hormone boo xam ne ñu ngi ko développé ci sëll yu ndaw yi dañ ko defaree pour mën ko am di ko développé ko ba mu nekk genre garab ñu koy jox nit ñi ñu koy piquer mais du la hormone rek boo xam ne dafay jàppale yaram bi ci ni muy gérer suukar si dugg ci yaram bi ak bi mu war a joxaat yaram bi suy def beneen activité donc kon ñu moytu foofu bañ a ëppal ci utiliser loo xamante ni dafa am sucre en même temps aussi ñu moytu sucre yi nga xam ne dañ leen defar parce que am na sucre naturel comme yi nga xam ne muy jugee ci kaan am na aussi lu ñuy waxee genre betterave moom tamit suukar yàlla def na ko dañ ci defaree suukar mais aussi am na yeneen suukar yoo xamante ni dañ koy defar suukar yooyu dina la jox neexaayu suukar bi lay jox mais composant am ni mu bindoo ak ni yàlla bindee suukar dañuy am différence loolu ñu bëri dañ koy utiliser parce que dafa fort dafa am doole parce que benn kilo suukar bi li muy suukar ci suukar naturel bi lële maanaam suukar mu xaliyaat bi ci gën a siiw muy aspartame ñoom li ñuy suukar dina mën a tolloo lu 35 kilo suukar war a suukar si kii bi ci gën a néew doole nag am na si yu dem ba 200 ba 600 am na yoo xamante ni seen benn kilo mooy équivalent 600 kilos si beneen suukar bi donc ñu bëri dañuy utiliser loolu si ñi nga xam ne dañuy defar ay produits alimentaires di ko jaay parce que dañuy ragal peut-être dañuy daw fere wala ñu jënd suukar dañuy mujj utiliser beneen sucre bi nga xamante ni peut-être moom mooy gën a yombal seen liggéey mais mu nekk loo xamante ni tamit dafay lor yaramu doomu aadama te yooyu yëpp cité nañ leen saa yoo jëndee lekk rek nga gis si boobu am numéro da nga gis E220 E200 E600 700 xamal ne yokku nañ ci utiliser na waa ji mu xaliyaat maanaam luy neexal la utiliser mais utiliser wul suukar yooyu tamit nañ ko moytu yooyu yëpp boo demee sax bind nañ ko ba listé ko def nañ ko si lu ñuy wax codex mooy dustuur bi nga xamante ni moom moo tënk lépp luy alimentation di ko réglementé mu ngi ci biir am na tamit ISO 220000 boo xamante ni Sénégal bokk na ci def na ko ci biir muy liste ko ñoo xam ne dañ ko war a moytu parce que gaañ-gaañ bi muy waral si doomu aadama rawatina aussi ñu moytu di utiliser ko ci moment yi nga xamante ni duñ def activité maanaam bu fekkee da nga war a nelaw wala da nga war a noppalu nga
di moytu lekk yi nga xam ne dafa am sucre parce que moment boobu tamit taux de sucre bi day gën a yéeg ci sa yaram bi parce que defoo activité mais xëy na sax su nekkee da nga xëy ndekkee ko war a xëy dem liggéeyi bala nga ñëw mën nga ko lakkaat ci activité yu ngay def mais ñu moytu di ko utiliser ci moment boo xam ne duñu def benn activité. beneen bi aussi ñu moytu lekk yu ñu defaraat comme sànq maa ngi koy junj ci œil yi parce que nit ñi dañuy defar ay goût comme ni ñuy defaree suukar di defar ay couleur di defar ay parfum di defar façon lekk boo xamante ni mën nga ko yaakaar mën nañ ko defar sans lekk boobu di si bokk maanaam par exemple soo jëlee misaal am ñoo xamante ne bu ñu defar jus mango mën nañ ko defar ba pare bu ñu la ko joxee da nga naan lii jus mango la mais xollitu mango sax mën na si bañ a demu si parce que dañuy jël acide boole kook comme sucre yi ma lay wax boole kook li nga xamante ni moom moo koy faral yaa ngi dégg lu mel ni en général ñu si bëri gomme la ñu utiliser suñ ko mélanger dañuy am benn xawaam boo xamante ni day joxe lépp day joxe couleur bi joxe xeet bi joxe acidité bi donc moo tax nañu moytu lekk yu ñu defaraat ñu gën a dem si lekk naturel yi loolu nag lu yomb la si ñun parce que en général ñun li ñuy jënd yëpp jege nañu trop mën nañ ko defar ci lu gën a moins cher defar ko ci lu ëpp sécurité loo xamante ni suñu bët lañ ko defaree amul lenn luñ si yokk rawatina suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ni gëm nañ ne tant que defuñ dara si li ñuy defar rek du baax mais yooyu ngay ajouté yëpp ay matières yoo xamante ni ay équivalent dañ ko defar te matières yu si ëpp dafay lor yaramu doomu aadama kon ñu moytu loolu bu baax a baax. aussi tamit ñu moytu yenn xeetu bouillon yi parce que dafa am benn xorom bu ñu utilisé bu tudd glutamate aussi comme ni ñu waxee aspartame ni muy def ci suukar yi noonu lay defee ci xorom yi da leen di imiter parce que même yow rek boo xoolee su nekkee xorom nga utiliser di togg mën nga def xorom defaat yokk lu bari mais su nekkee bouillon nga utiliser da ngay gis ne benn kib bu ndaw mën na la xoromal cin loolu nag dafa am glutamate bi ci nekk moom moo ko waral te glutamate boobu dafa fort kooku tamit dafay waral tension buy perturbé wu dafay bu duggee ci yaram bi dafay perturbé tension nit ki du nekk tension bu normal soit da koy yéegal li ci ëpp da koy yéegal des fois mën na ko wàcc sans départ ci état de santé nit ki nañ ko moytu. beneen bi aussi mooy ñuy moytu di jëfandikoo benn façon lekk kese parce que comme ni ma ko tënkee sànq moo tax ma njëkkee ko lu nekk ak fa nga koy fekk fi vitamine bi fi muy nekk glucide bi fi muy nekk protéine bi fi muy nekk yooyu yëpp bokkuñu place mais bu fekkee ne yow da nga jël benn xeetu alimentation di ko utiliser comme par exemple ñu jël misaal nga jël ceeb chaque jour ngay lekk kon dina am yu bëri yu la raw yoo xamante ni amul ci ceeb te doo ko mën a am dina waral ci yow feebar yu bëri yooyu am parce que yow ceeb rek ngay alimenté wu te ceeb amul lépp ceeb parce que ceeb ci glucide la bokk ceeb bokkul ci protéine du la ko mën a jox bokkul aussi ci duxun mun la ko jox bokkul tamit lu dul ci li nga xamante ni mooy glucide moo tax faaw li ngay lekk muy wuutee nga defal sa alimentation muy wuutee ngay jëfandikoo ndawal bu weex di jëfandikoo ndawal bu xonq di jëfandikoo nen di jëfandikoo meew di jëfandikoo fruits di jëfandikoo légume mu nekk loo xamante ni lu changé la muy tourner di wër mais pas nga ciblé yenn yoo xamante ni rek da nga koy utiliser loolu ñu génn ci ñi nga xamante ni dañu am cas spécial ñi nga xam ne peut-être dañu moytu yenn façon lekk yi parce que yooyu des fois seen feebar moo koy laaj mais su fekkee ne loolu gaaru ko na fexe di am wuute ci li nga xamante ni da koy jëfandikoo ci wàll lekkam. beneen bi aussi mooy di am quantité bu doy ci ndox parce que bari na feebar yu bari yoo xamante ni lu mel ni feebaru yax la mooy ñagas-ñagas bi nga xam ne day am ci diggante yi nga xamante ni fi la ñaari yax di daje di crochante woo li koy waral bari na ci mooy ñàkk a naan ndox parce que ndox bi dafay seeyal sel yooyu nekk foofu maanaam xeetu xorom yooyu nekk ci diggante bi da koy seeyal pour yaram bi mën ci jot rein yi mën ci jot mën ko génne waale mu mën a génn mais su fekkee ne nit ki du naan lu doy ci ndox loolu dafay concentré foofu ba day jur xusuna maanaam buy tàllal diggante fu ñaari yax daje da ciy am jafe-jafe trop loolu tamit ñàkk utiliser ndox bu doy da koy am en même temps aussi activité physiologique pour mu am normal ci yaram bi lépp di dox normal faaw yaram bi am ndox mu doy moo tax ñàkk jëfandikoo ndox baaxul en général ñu ci ëpp suñun bu ñu feebaree boo demee hôpital li ñuy njëkk def mooy dañuy defal ndox sa yaram bi parce que déjà da nga koy manqué kon pour nga am régime alimentaire bu équilibre faaw da ngay naan lu doy ci ndox. beneen bi aussi mooy ñuy respecter suñu repas yi maanaam su fekkee ne yow da nga war a xëy liggéey par exemple moment boobu nga war a jël repas bu gën a diis mais ñun dafa mel ni contraire la ñuy def dañuy bàyyi bay tëdd bay reer ñu reeree ndawal wala lu am diw wala lu niin
loolu danger gën ko rëy parce que yow moment boobu boo lekkee pare da ngay dem tëddi xëyiwoo liggéeyoo defoo dara da ngay dem nga tëddi wala nga toog su boobaa moom mooy jur yu bëree bëri graisse bi dana kawe si yaram bi su ko si mooy jur crise yu bëri wala des fois nit ki tëdd yeewaaleeg tension wala yooyu yëpp li koy waral mooy que ne quantité de lekk bu diis bi nga jël te waroo koon jël ci heure boobu kon nañu ranger yi gën a diis yi dañ koy jël si suñuy xëy yu yamamaay ñu koy jël si bëccëg bi yu oyof yi ñu koy jël si guddi gi bala ñoo nelaw ñu jël loo xamante ni lu oyof lay doon rawatina su nekkee si li nga xamante ni moom mooy céréales yi maanaam mooy pepp yi moo gën a baax. beneen bi aussi mooy tamit ñuy bàyyi xel ci fruits yi fraîches yi di ko utiliser parce que tamit am na rôle bu mag a mag boo xamante ni da koy jouer ci yaram bi pour duñu raxasal yenn yi nga xamante day lonk si yaram bi wala mu des si te dafa war a dem. ñu bàyyiloo xel tamit li nga xamante ni mooy dugub bi mooy pepp yu mat yi maanaam lu mel ni pepp par exemple lu mel ni dugub ñu koy utiliser parce que tamit comme sànq li ñu doon junj si yenn graisse yi nga xamante ni bu ñëwee si yaram bi dafay toog di créer ay problème si circulation sanguine bi yooyu suñu utiliser dugub bi mën na ko dindi lu mel ni fonde lu mel ni laax yooyu tamit day raxas tiwo yooyu parce que moom tamit am na capacité pour jàpp ko pour xëccaale ko pour forcer ko dugal ko ci ay réaction ba soppi ko ba mën ko génne déplacer ko foofu. benn bi aussi mooy ñu di bëri di utiliser si maanaam légumes yi ñu moytu di ko togg parce que sànq maa ngi koy jund si vitamine A yi mooy bêta carotène yi famille boobu yëpp dañu ragal tàngoor des fois su nekkee da nga ko consommer ci ni mu ñorutee nga xam ne noonu la fraîché ci ngay gën a mën a jëriñoo soo ko toggee parce que am na si yoo xamante ni bu ñu passé 100 degré rek vitamine dafay dee du amati njëriñ donc kon nañu gën a di consommer légumes yu verts yi maanaam légumes yi nga xamante ni du jëfandikoo du jaar si taal duñ ko mën a du jar ñu koy togg en même temps tamit ñu utiliser li ñuy tuddee al asair at tabi'i maanaam jus naturel yi parce que jus naturel yi bëri na ay façon comme ni ñu ko amee suñu produits locaux yi bëri na même aussi légumes yu bëri mën nañu ko def jus persil baax na trop si deret baax na si xol baax na aussi si wàllu tension jus concombre yooyu yëpp mën nañu ko def di ko transformer di ko def ay jus navedaay aussi lu am solo la lu baax la si yaramu doomu aadama di ko équilibré donc kon li gën a am solo daal mooy nañu xam source li ñuy jëfandikoo fu mu jugee mu nekk ay alimentation xam ne amul benn modification kenn modifié wul couleur bi wala goût bi wala xet bi benn ñuy moytu di ëppal si yenn lekk yi nga xam ne dafa sucré lool wala mu sele lool ñu moytu aussi di mujjee jëfandikoo plat yu diis yi balaa ñuy nelaw ñuy fexe di jël plat yu oyof yi en même temps ñu moytu aussi di jëfandikoo benn façon lekk rek parce que mbir yi dafa wuute faaw ñuy laal fa nekk pour ñu mën a am ferñeent bu nekk fi mu nekk en même temps aussi ñuy jël yaram bi di ko jox quantité boo xamante ni soxla na ko si ndox donc yaakaar naa principe yooyu suñu fexee ba mën koo intégrer suñu régime alimentaire dinañ am alimentation boo xamante ni bu mucc ayib la dina nekk loo xamante ni dina mën a servir yaram bi jàppale ko mu def ay activité am jàppale ko ñu mën a am harmonisation seen biir jàppale ko aussi tamit mu mën a défendre yaram bi si lépp loo xamante ni attaque la donc yaakaar naa boobu moo nekkoon suñu dernier point ñu leen di sant di leen gërëm si teewlu bi yëpp di ñaan yàlla lépp li nga xamante ni wax nañ ko fi mu nekk lu leer lu ñu mën a jëriñoo lépp lu ci am ci ay manqué mu ñaamasal ñu ko ba mu baax di continuer di leen santaat yi ñëpp di leen gërëmaat di sant encore une fois ki nga xamante ni mooy Oustaz Bachir Diatra bi nga xamante ni moom moo nekkoon suñu buntu si daara ji parce que yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah ñu ñaan yàlla jox ko ajr bi parce que li lépp si bidaaya bi ci moom la woon di sant ñi fi teew ñëpp professeur yëpp di sant proviseur Aydara mi nga xamante ni moo jiite suñu lycée bi mu fi teew ak professeurs yi ñu ànd ak yëpp kenn desul ak suñu élèves yëpp di leen sant di leen gërëm di sant sama naataango bi di sant aussi encore waa daara ji di feddaliwaat suñu ziar ak suñu ñaan ci Sëñ Muntaxa yàlla may ko wér may ko kàttan ba mu mën a yeggale lépp li nga xamante ni naal na ko di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu baax a baax macha allah waxtaan wi am na solo lool njort naa ne ñi fi teewoon ñëpp jëriñu nañ ci waxtaan wi bu baax a baax li koy wone rek teewlu bi nii rek ak tekkaaral bi
wane ne nit ñi jox nañ importance lool li nga doon wax te tamit leer na niveau bi xëy na mënoon na gën a kawe waaye ngir sama ñi mel na man mën a dégg waxtaan wi wàcce na ko ba ñëpp mën see jëriñu kon macha allah yal na suñu borom yokk xam-xam bi yal na suñu borom yokk wér gi ba xam-xam gi gën cee mën a jëriñ mbokki jullit yëpp comme niñ ko doon déggee ñun ñëpp rek mu ñu doon waxtaanal ci wàllu alimentation commencement bi fàttali nañu xamal ñu ne relation doomu aadama ak alimentation relation la boo xam ne nekkul ne doomu aadama bi moo ko tànnal boppam waaye dafa doon loo xam ne mënta ñàkk doomu aadama dafa am nu ko yàlla bindee doomu aadama bi dafay jóg dafay dem doomu aadama bi dafay noyyi doomu aadama bi dafay def li ñuy doon wax production da koy def doomu aadama bi day def ay activités physiques yu bare yoo xam ne da koy def te loolu lépp pour mu mën a sotti faaw alimentation fekke ko kon mu doon loo xamante ne bi mënta ñàkk ci doomu aadama ci biir waxtaan bi tamit mu leeral ñu xamal ñu tamit njëriñ yi nga xam ne alimentation amal na ko yaramu doomu aadama parce que yooyu ñu tudd rek nga xam ne doomu aadama bi da koy def pour mu def ko il faut alimentation am waaye tamit mu doon loo xam ne dafay mën a défendre yaramu doomu aadama bi ci yenn jàngoro yi waaye tamit di defar yi nga xamante ne bi ay gaañu-gaañu wala ay yàqu-yàqu yoo xamante ne fi am ci biir yaram bi loolu lépp alimentation dañu koy jëriñ waaye nag ci biir waxtaan bi tam mu xamal ñu tamit nekkul ne buñ ne alimentation rek mooy nga lekk jël biir bi def ko ba mu fees waaye dafa am loo xamante ni moom lañ soxla moom la yaram bi soxla te mu nekk ci biir alimentation bi moom la ñu doon leeral mu am yoo xamante ne bi yu mag la ak yoo xamante ne bi yu ndaw la lu mel ne ndox mi lu mel ne glucide bi lu mel ne protéines yi lu mel ne graisse bi yooyu mbir la yoo xam ne yaram bi da ciy soxla lu bari benn bu ne mu wax ñu fan la nekk fan mooy source bi nga xam ne boo fa demee fa nga koy fekk te yaakaar naa yu ci baree bari alhamdulilah doon na yoo xamante ne yu jàppandi la kenn ku ci ne parce que buñu dee waxtaan yu mel nii ndax kenn ku ne xam na ne ñun dañoo am jafe-jafe ci wàll googu parce que ni ñuy déggee lekk ak ni nga xamante ne bi lekk noonu la demee dafa doon loo xam ne dafa am tuuti différence su ko defee nag yii nag doomu aadama bi xam ko xam ne lii fii la nekk te lii kat lii la may jariñ vitamine bi kat mën na maa jariñ lii sel yi minéraux yi kat mën na maa jariñ lii protéines yi kat lii lay jariñ su ko defee nga xam loolu tamit xam fi nga xamante ne fa nga koy fekk loolu day ñëw ba ci fi nga xamante ne foofu la jeexale nga gis ne kon bokk na ci yi mu wax mooy nit ki bañ a di lekk benn façon lekk rek parce que boobaa dana am loo xamante ne dana ko am ci lekk googu gaa waaye nag dana am yu bare bare yoo xamante ne bi dana ko ñàkk su defee kon oustaz ñu ngi lay santaar bu baax a baax di sant tamit mbokk yi fi teew yëpp xam naa dañuy joxaat Sëñ Fallou kàddu gi su ko defee du ñàkk ay mbokk yoo xamante ne am na commentaire yu ci bëgg a def wala ay laaj yoo xamante ne bi dañ ko bëgg indi bismillah Sëñ Fallou ok jërëjëf Oustaz Gorgui ci modération bu am solo boobu xam naa mu wane na rek njariñ lu waxtaan wi am ba tey waa internet bi am na yónnee ni si ay laaj yoo xam ne bëgg nañu ko laaj pour njëkkanteeg waxtu rek laaj bi ci njëkk mooy ndax maanaam ki dee laaj mu ne lan lañu war a jëfandikoo ci booy xëdd li nga xamante ni nit ki mën na ko jëfandikoo si xëdd mooy lépp loo xamante ni dugg na ci glucides yi maanaam lépp loo xamante ni riche na si énergie te ba pare mu bañ a nekk loo xamante ni dafa am acidité maanaam dafa am lu forox wala mu am lu niin li si gën a am solo nag mooy xam nu yonent sallallahu alayhi wasallam wax ko woon par hasard mais lu mel ni tàndarma baaxam trop si xëdd rawatina su fekkee ni da nga jël par exemple nga jël meew bu nekkee liquide la wala meew bu poudre la nga seeyal ko xooli tàndarma def ko si biir dëpp ko le temps que nga xëdd di jot loolu lu am solo la si loo xamante ni lu am solo la ci nit ki mën na ko xëddee mais lépp loo xamante ni glucide la rek dina mën a dimbali nit ki si énergie aussi lu mel ni yenn fruits yi lu mel ni banane aussi am na quantité bu bëri si énergie boo xam ne dina mën a yóbbu nit ki lu sori si jour weeru koor mais daal xam nañ ne tàndarma moom ak meew lu am solo la si xëdd bi nga xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo. jërëjëf Saas ci tontu bu am solo boobu kii day laaj mu ne
koo xam ne def sport lan moo war nekk régime am kuy def sport lan moo war a nekk lan la war a jëfandikoo daal lan mooy ci régime def sport li nga xamante ni moom mooy gën a am solo ci moom mooy protéine parce que dafay tabax yaram mais aussi tamit dina soxla glucide parce que moo koy jox énergie bi nga xam ne dina ko mën a defee ay activités yi nga xam ne da koy def mouvement yi muy def dina soxla ñaar yooyu lay gën a soxla mais ñoom ñu gën a basé wu ci protéine rawatina ki nga xam ne dafay tabax yaram. jërëjëf Saas ci tontu bu am solo boobu kii ba tey day laaj mu ne comme ku bu demee bay dog lan la war a njëkk a jëfandikoo ci biiram. waaw bu tekkee booy dog li nga gën a jëfandikoo ci biir mooy lekk bu oyof te tàng lu mel ni genre ruy gis nga boobu moom mën nañu ko jéwén duñ ko dégg. ñu déglu. ñu déglu. bisimilah Saas bisimilah. man nga ko essayé am na sama waa joo xam ne mu ngi fii toog dama ko wax mu reetaan ba daan suuf ne ma loolu moom mënul nekk moom waaye ba mu ko essayé ba léegi bàyyitu ko de chaque jour bu ñu tegee ndogu mu ne ana ruy bi parce que oyof na te tàng na te dina la defal day ubbi biir bi parce que biir bi toog na ay heures yu bëri yoo xam ne dara jaaru si waroo ñëw rek bettu ko ak mburu wala kaasu café wala kii déedéet su boobaa day am problème boo paree da ngay amaat problème pour lekk sa yaram day diis ngay naan rek su xëdëri jot doo xiif après bëccëg bi da ngay sonnaat parce que moment bi nga waroon lekkoo da nga doon naan rek mais luy ubbi biir lu mel ni salade aussi mën nga jël salade boo xam ne dañu ko mixé mooy salade yi ñuy jaxase rek genre entrée lañ koy wax mu nekk concombre nga jaxase ko ak salade bu ñu daggatee ak soble jaxase ko ak tomate loolu def si genre yi limon wala dara pour mu ubbi sa biir bi wala nga jël ruy bu tàng naan si benn kaas mu ubbi sa biir bi wala aussi fufu am na lu ñuy wax fufu xaw ma xam nañ comme déet comme genre nu ñuy toggee suppu kànja la mais du ànd ak kii nii du ànd ak ñànkatan loolu tamit dina baax suñu mbokku jóbeen trop parce que da lay ubbi di nga mën a lekk di nga mën a naan te doo am problème li nga def si guddi di nga si mën a utiliser lekk di nga mën a naan saa ngay am problème sinon boo bettee yaram bi ak lekk bu bëri rek résistant kii bi décision bi dafay yéex ba nga xamante ni di nga am problème pour mën a lekkaat si des si néew bi alors que soo xëyee suba da ngay gën a sonnaat. jërëjëf sëñ Oustaz ci tontu bu am solo boobu kii ba tey day laaj mu ne lan mooy waral seere ak lan moo koy dindi daal seere. waaw seere tamit bokk na si li koy waral mooy di ñàkk naan ndox mu bëri dina ko waral ak aussi di comme ni ma doon wax sànq di utiliser benn alimentation sax si rawatina ceeb lool lu bëri lool wala yi nga xamante ni pâtisserie yu bëri lool nga koy utiliser lool sans utiliser ndox mën na ko waral. beneen bi aussi tamit li nga xamante ni jàpp baax na si mooy lépp loo xamante ni dafa riche en vitamine C lu mel ni genre ay jus d'orange jus limon yooyu yëpp dina mën a jàppale nit ki mu def décision. am na aussi lu si baax loo xamante ni am nañ ko fii Sénégal lu mel ni nu ñu koy tuddee sumpu lu baax la si wàll si seere la aussi. ok jërëjëf Oustaz ci tontu yu am solo yooyu kii ba tey day laaj mu ne maanaam lekk yi nga xam dafa baaxoo tàng. ñu koy lekk ci seddaay ndax dana wàññi dara nit ko ndéet. maanaam lekk bu baaxoo tàng ñu koy seddal lekk moom nit ki rek mooy choisir parce que ñun déjà ñun ataaya dañ koy naan bu tàng mais boo demee si biti ñoom ataaya bu sedd la ñuy naan ataaya bi dañ koy def si kanam mu sedd ñoom su sedd lañ koy naan foofu nag nit ki rek sans départ mën na foofu daal moom moo ci joué maanaam ci bëgg-bëggam lu mu gën a préféré mën na ko utiliser. mais aussi li tax ñuy bañ ci lekk bu sedd parce que température bokk na ci li nga xam ne dafay xupp microbe yi ma doon tudd sànq am na ci microbe yu bëri yoo xam ne ñemewuñ lu tàng mënuñ ko résister moo tax dañuy bëgg chaque jour nit ki di lekk lu tàng parce que dina ko muccal ci lekk boobu mën a bañ a am contamination boo xamante ni mën na ko lor su ko lekkee parce que en général microbe yi du ñu mën a résister tàngoor moo tax déjà nga utiliser lekk bu tàng mu ëpp sécurité mais su nekkee ne lekk bi sellam wóor na su boobaa yow yaay xool bu sedd wala bu tàng loolu du amul benn gaañ-gaañ. ok jërëjëf sëñ Babacar ci tontu yu am solo yooyu xam naa dafay am na laaj yu fi dikk yoo xam ne damay bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko posé bu ñu mën ko posé bu mu leer ku doon laaj.
waaw oustaz ñu ngi jéglu baax di nuyu mbooloo yëpp laaj bi juste dafa jëmoon ci wàllu sport ak lekk est-ce que masalan li gën mooy ñu lekk doog a def sport wala sport par doo def lekk ak seen distance naka la war a sorante. waaw d'accord su nekkee wàllu alimentation ak sport balaa nga dem sport mën nga jël glucide maanaam loo xamante ni da lay jox énergie des fois sax mën nga jël ndox nga seeyal ci tuuti suukar wala nga jël lu mel ni genre banana jël ci ñaar wala ñett nga soog a dem def sport après bi nag ci ngay mën a jël protéine après sport mën nga jël protéine mais avant sport jël glucide loo xamante ni moom moo lay offrir énergie bi nga xam ne di nga ko mën a soxla pour mën a def say activité mais bu paree nga xam ne da nga soxla tabaxaat sa yaram su boobaa protéine rek moom mooy tabax yaram moo koy jox masse bi nga xamante ni soxla nga ko. jërëjëf Oustaz xam naa kon mu mel ni benn laaj des rek dañuy jox ki nga xam ne moo ko bëgg a laaj muy Xaadim bu ko defee ñu jox ki nga xam ne mooy wax ci turu école bi ñu doog a yëkkati jotaay bi suñu Xaadim bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziar bu baax Seydul Muhadir Cheikh Aboubacar di ko sant bu baax xam naa ne dafa am benn produit alimentaire bu ñuy wax OGM te dafa mel ni bari na lool ci suñu réew mi ma bëggoon nga laabire ci surtout suñu bopp jigéen ñi nga xam ne ñoom xamuñu lan mooy OGM yan laabire ngeen ciy jox. waaw jërëjëf Oustaz Abdallah si kii bi am na solo trop parce que su fekkee OGM mooy lu ñu tuddee at-ta'dil al-wirasi maanaam lu nekk yàlla da ko bind si benn inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar yàlla lu nekk da ko bind si benn dayo jox ko benn melokaan léegi nit nag day dem àdduna di ko jee xam-xam di ko jee ba mu jàpp ne moom waroon na gën a mën a muus yàlla mu ne léegi ndax pepp gerte bii nii li muy génn si diw dafa tuuti est-ce que mënuma changer gène suñu waxee gène nag mooy moom lañ tuddee al gène al wirasi mooy li nga xam ne si la yàlla moom la def secret bi mu bindee mbindeef bi par exemple tey jii boo demoon si gène kenn nit diñ ci fekk ne kii dafa njool dafa xees bët yi nii la mel foofu la yàlla lépp loo xamante ni melokaan ni mu war a mel foofu la ko yàlla di dëxañ aussi boo xoolee si légumes yi wala fruits yi dafay am ay façon ay xeetu gerte yu wuute da ngay gis gerte goo xamante ni doom bi mu dana rëy mais du joxe diw bu bëri bii dina joxe diw bu bëri bii tuuti diw lay joxe mais quantité bi loolu lépp yàlla moo leen dëxañal am benn gène boo xamante ni genre fiche la wala genre code boo xamante ni moom la ko jagleel ni mu amee si nit ñi noonu la amee si lekk yi ak fruits yi léegi nit ñi dañu dem ba si yàgg ñu ne utiliser science pour ne léegi nañu changer lekk yooyu génétiquement maanaam ñu changer tabiam su nekkoon loo xamante ni mango bi par exemple nii lay tool nañu fexe mu dem ba bay peese ñetti kilo wala ñeenti kilo su fekkoon ne aussi gerte bi su ma ko naree li ma jox ci diw naa fexe ba yéegal quantité bu ma koy jox si diw su nekkee yàlla dafa def dafa am nabataat xawli dafa am nabataat yoo xam ne gàncax yoo xam ne dafa am heure bu ñu mën a màgg ak heure bu ñu mënta màgg nan laay fexe ba muy màgg chaque heure di produire chaque heure nan laay fexe ba garab gi aussi au lieu que muy am ñaari at si année bi muy am chaque jour loolu lañ tuddee at-ta'dil al-wirasi ñuy def ay gëstu di def ay liggéey ba bëgg a changer gène bi parce que gène moom boo ci yeggee ñëpp a ko am mais pour ñu gën ko comprendre mu gën a simple suñu demoon ci gène bi war a bi yoree wàll njool wala wàll gàtt damay ñëw ma fekk ne yow même gène bi nga yore moom laa yore mais su nekkee si numéro bii da ngay gàtt su nekkee si numéro bi da ngay njool loolu rek mooy différence bi léegi nag ñoom dañuy fexe ñu jël gène boobu di ko yéegal di ko changer ba garab gi di mën a produire chaque jour chaque moment du am ay nawet wala muy am ñaari yoon wala ni mu volume bi ni mu war a toll mu siy jóge au lieu que doomu tamaate bi di toll nii doomu tamaate dem ba toll ni mango xaal bi muy yem nii loolu lañ tuddee OGM maanaam dañu jël lekk bi changer ko modifier ko génétiquement maa ngi ko nit junj si sànq mooy wax codex bi ñooñu ay produits bi la ñuy liggéey bii nag moo gën a danger parce que produit alimentaire yëpp dafay basé wu ci benn produit boo xam ne moom la ñu utiliser pour mën ko defar transformer su fekkee ne boobu dafa OGM la yeneen tamit li ci juddoo yëpp OGM lay doon mais li gën a danger ci OGM mooy que ne changement bi muy changer ci gènes yi parce que doomu aadama dafa am gène moom tamit bu dox ci yaram bi doomu aadama boobu noonu dafa am enzyme yu yàlla bind ci moom yoo xam ne ñoom lu ñuy liggéey mooy defar la ñu tuddee enzyme islah dañuy defaraat yaram bi parce que xam na A G lay ànd ak T C ñoom noonu lañ koy xàmmee adenine yaa ngi dégg thiamine lay ànd ak wala ñu ne
jiliniin saytosine lay ànd ak léegi ñoom dañuy wër di ko defaraat chaque jour parce que moment bi ngay demee si naaj bi moment bi ngay nooyee affaire day yàqu moom dañ koy defaraat mais kañ lañ ko mën a defar su fekkee fekk nañ beneen patt bi su fekkee A dinañ mën a xam ne lii T lay ànd ñu defar ko T suñu fekkee C dañ ko defal lan G pour misaal yooyu nag produit yooyu da koy yàq day dem ba référence bi dafay réer su boobaa enzyme bi su ñëwee du xam kii lan la ko war a defaral ndax A lay def wala G su fekkee moom xamul lu mu war a defar day taxaw du defar su boobaa si liñ juddee lu ñuy wax lu gën a doy waar mooy wax asarataan maanaam cellule bi amatul buur amatul léegi ku koy organiser parce que noix bi nekk si biir mooy salle bi moom mooy wax kañ la nit ki kañ la war a mën a multiplier wu ak kañ lay def méiose yi ak mitose yi ak seen étape la war a jaar su fekkee nag yow yaa ngi lekk genre lekk yooyu day yàq gène bi ba nga xamante ni moom bu ñëwee du amati léegi cellule bi du amati buur maanaam du amati ku koy organiser dafay màgg rek di dem moo tax nga gis nit ki benn yaram si partie bi di benn loxo bi du yam ci maasa loxo day dem ba toll nu maar day taali parce que léegi ki ko doon wax naan ko yamal fii ak commencer fii amatul ci yaram bi donc danger bi foofu la nekk mais fikratu OGM mooy lan mooy nga changer dara ci ni ko yàlla bindee woon def ko yow comme ni nga bëggee diggante changement boobu mën na am si jumtukaay mën na am si xarale mën na am si xam-xam waaye dafay juraat lu doy waar si jàngoro li ci gën a siiw te gën see taxaw mooy lu ñuy wax jàngoro cancer yàlla na si yàlla musal day tax ba yaram bi du amati règlement du amati kenn ku koy orienté moom mooy def nu mu bëggee loolu nag mooy waral yenn néew yi di am yàlla na si yàlla musal mooy feebar bi nga xamante ni moom mooy feebaru jamono daanaka sonal nañu bëree bëri. jërëjëf oustaz ci leer bi am solo yooyu lii rek day wane rek l'importance bi nga xam ne thème bi nga amoon doon ko waxtaanee xam naa ñu ci laaj mujj bi rek kii day laaj mu ne dañu ci fruit yi dañuy gis ne fii au Sénégal dañuy xewlu nag doo koy lekk léegi mën a laaj ba xam jiital gi ak mujj gi lan moo ci gën. waaw fruit yi moom dafa war a jiitu mais ñun moom dañu am seen règlement yoo xam ne xamuñ fu mu jugee ndeysaan waaye fruit yi dafa war a jiitu dem na sax ba alxuraan lu muy wax wa faakihatin mimma yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimma yashtahun da ngay lekk fruit ba pare soo ko lekk maanaam ndawal gi wala li nga war a lekk parce que dafa am ay acide yoo xamante ni day nekk ci biir yoo xamante ni dafay tax yi ay yaram maanaam da koy préparer imagine yow ngay testé wala ngay essayer sa bopp nga ñëw benn jour bala ngaa añ nga dem lekk fruit nga añ ba pare beneen jour nga ñëw nga añ ba pare nga lekk fruit nga xool yow sa yaram ban changement ngay am si biir da ngay gis ne moment bi nga ko jiitalee si ngay gën a sa décision ci lay gën a yomb donte ne amul loraange bu mu jural yaram bi mais lii tax yaram bi gën si mën a jëriñoo mu gën a mën a yomb si moom mooy nga jiital lu ñuy wax entrée moo xam mën na nekk fruit wala mën na nekk sax ay légumes balaa ngay lekk li nga xamante ni mooy sa repas principal. jërëjëf oustaz ci leeral yu am solo yooyu di la sant bu baax ci sa taxawaay fii ci daara ji comme ni nga ko waxoon ca début ba rek mu mel ni ñeenti at yëpp ñu ngi koy ànd ak yow ci vacances yi nga ñëw daanaka doo am vacances fii ngay toog 3 mois yëpp di tàggat ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Touba ak Mbacké kon loolu ñu ngi ci sant ci turu Serigne Moustapha Diatara ak Serigne Bassirou mi nga xam ne moo jiite commission scientifique bi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi fii ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci nekk comme niñ ko waxee woon rek mu mel ni conférence bi dañ ko dara jaale woon école franco-arabe Cheikhoul Khadim xam naa mu mel ni Serigne Fallou Sarr mooy directeur bi ak oustaz bi nga xam ne moom moo war a jël kàddu ci seen tur muy oustaz Moustapha Dieye waa dañ ko jox kàddu gi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم sunu mbokki élève di nuyu sunuy asatis di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah tey fii ci maktabu Cheikhul Khadim am benn waxtaan bu fi amoon ñu doon waxtaan ci an-nizaamul ghizaa'i ci oustaz Babacar mi doon ko waxtaane ñun ñi nga xam ne ñooy maxat Cheikhul Khadim ñu invité woon ñi ci njiital sunu directeur oustaz Fadal Sarr di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala dëgëral taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne moom la yore comme école bi ni ngeen ko gisee nii ñii moom école bi am na alimentaire am na collège alimentaire bi ñëwuñu ñoom ñoo nekk ca daara ja ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñooy collège bi nga xam ne am na ci ñoo xam ne déwén incha allah lañu war a def seen defe oustaz nag daanaka liggéey bi mu ko commencé yàggul waaye def na ci ay liggéey yu am solo di sant bu baax a baax ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ko invité tey ndax man laa yaskuru naasa laa yaskuru naasa laa yaskurullah loolu sant nit ñi doo sant borom bi subhanahu wa taala kon
ñi ngi kontaan bu baax a baax ci liggéey li nga xam ne ni dalal ñu ko tey ndax dafa am benn borom xam-xam bu ne woon benn bis boo xam ne xëy naa ci ba ngoon te wutuma ci xam-xam bis boobu amul benn njëriñ ci man kon lii day wane ne rek benn liggéey la boo xamante ni danañu gën a dimbal tey dana gën a may suñu élève tey ñu mën a gën a gëstu ci wàllu wi nga xamante ni moom la oustaz bi doon waxtaane kon ñu ngi kontaan bu baax a baax di sant bu baax a baax di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok pour ñu njëkkanteeg waxtu rek dañu jox oustaz góor gi bu paree ñu doog a tëj jotaay bi suñu oustaz bisimilah. jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf oustaz jërëjëf fi tamit sëñ Babacar waxtaan wi am na solo lool laaj yi tamit am na solo ba tey xam naa sëñ Fallou bi muy lim sànq ci mbokk yi nga xam ne jot nañ fee teew fekkee waxtaan wi ci ginnaaw gi monsieur Ndaw ñëw na fi Serigne Ousmane Ndiaye ñëw na fi professeur Aydara ñëw na fi ak monsieur Diouf PC ak monsieur Fall ñoom ñëpp gis nañ seen teewaay ñoom itam ñu ngi leen di sant di fàttali mbokk yi tamit suba yi tamit am na waxtaan bu mel ni incha allah imam Hassan Diouf moo koy def muy amradul qulubi wa turuqu ilaajiha mooy jàngoroy xol ak wan yoon la ñuy jaar pour faj ko loolu mooy doon waxtaanu suubi kon ñu ngi sàkku teewaayu mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf sëñ oustaz ci modération bu am solo boobu comme ni ñu koy waxee rek di sandaat sëñ Babacar bu baax a baax ci waxtaan wi ndax ku ne gis ne xam ne waxtaan wi am importance gu mu am importance moo waral laaj yu jóge fu nekk di ñëw laaj sax dañ ko dagg waaye ëppoon lii ngir njëkkanteeg waxtu wi rek comme ni ko oustaz waxee rek suba incha allah rabbi di tombeeg juróom-ñaari fan ci weeru koor tombeeg 18 mars 2024 ñu ñëw ci thème bu am solo muy maladie du cœur leur concept et leur méthode de traitement ñu wàccee ànd ak oustaz imam Assane Diouf moom it bokk ci ñi nga xam ne ñu taxaw liggéey bi fii di leen fàttali rek ne comme waxtaan yi ñu ngi koy bàyyi xel ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi ak ci rajo yi nga xam ne tudd naa ko fii yëpp mel ni tamit ñoom ñi ngi jàllale waxtaan wi war na ne njëriñ lu waxtaan wi am ba tey ñu koy topp di ko jàllale comme dama koy tuddaat rek bu ko defee ñu doon ko bàyyi xel muy daaray Kamil TV Touba Production Touba Vision Rava TV Siwal TV As-Samadiyya Académie TV Bichri TV Rewmi TV Isbu Rahman TV Saxum Touba Belal TV Xamle TV Bawal TV rajo yi tamit ba tey ñu ngi koy jàlle bu baax a baax bu mel ni rajo Assalaamy FM RTS Touba Mbacké FM RFM Walfadjri Ceeñet FM Touba Mbacké FM ak UCAB FM télé yi ba tey kenn dimu ñu des ñu ngi koy jàllale ñoom tamit di ko rediffuser di ko teg en direct di ko rediffuser Touba TV da koy teg Almouridiyyah TV ak Rewmi TV kon dañuy taxawal fii ba suba ak jàmm rek incha allah taala di jox sëñ Bachir mu def ñaan ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf kon sëñ Moutala Mbacké mu def ñaan ñu yeewee ko ba suba ak jàmm bismillah. شر به أغلق باب لل